xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ay aveu yu ab góor jigéen def di xamle nan la def ba nekk ko ak moom mi nan la doon tëddee ak góor ñu bari di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di daan ngeen abonné activer cloche notification bi ngir dara bañ leen a raw. Principal suspect bi nga xam ni dañ koo jàpp ci mbirum 6 présumés adeptes d'actes contre nature ñaa leen jàpp ci Yeumbeul Sud semaine bi ñu weesu. Cheikh Cissé lay wuyoo moom mii de daan nay avoué waaye tamit daal di livré ay témoignages yu doy waar loolu bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur mi nga xam ni moom moo daal di reprendre confession yi nga xam ne daan na koy def ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci le quotidien d'information bi nag daal mi ngi xam ne ni jeune marchand ambulant bi am 20 ans daan nay xam ne nekk na homosexuel parce que moom mii dañ doon àgg ci kawam bi muy nekk xale te ay mag yoo xam ni ay góor lañ comme moom ñoo doon def lu nu mel. daal di xam ne nag daal agresseur bi nga daan def loolu yi dafa daal disparaître ci ak dundam waaye jamono boobu fekk na nag daal mu daan koy def li mu koy def ba pare ak mauvaise habitude yi nga xam ni daan nay installé wu loolu yi ko mu daal di justifié nag Cheikh Cissé ci boppam commencé ci ancien quartier ba nga xam ne nag daal fële dëkkoo mu def ko nag terrain de chasse di recruter ay partenaires pour le plaisir pas pour de l'argent maanaam kon ngir bànneex waaye def ko woon nag ngir xaalis. ci ginnaaw ba tey moom Cheikh Cissé mii doon recruter ay partenaires ngir plaisir ginnaaw ba daan nay élargir réseau am gën koo yaatal ci ab plateforme numérique boobee nag daal ci la doon tase ak ay partenaires yu bëree bëri ñoo xam ne ñenn ñi sax nee na jamono ji mënu leen identifier. marchand ambulant bi nag daan nañ koy dénoncer à la police par un ami d'enfance l'Observateur daal di xam ne nag daal Cheikh Cissé ci boppam daan nay proposer ay rapports intimes à ce dernier c'était dans la nuit du 29 au 30 mars xaritam boobee nag daal daan nay def semblant kon wane ni ko nangu na ginnaaw ba daal di koy livrer ab ful boo xam ni dañ koo bëggoon a faat bakkanam. ba tey loolu yi nag daal policiers yu Yeumbeul Sud ci boppam ñoom ñaar di intervenir daal di koy sauver ci loolu yi moom jeune homme bi nag daan nañ koy kon fekk mu daal di yor préservatif ak lubrifiant def yaramu neen doon xaar kon ngir daal di mën a sim mariñaañam. Pendant sa garde à vue nag daan nay blanchir 5 hommes qui seraient ses partenaires sexuels moom mii wala ñoom ñi daan leen arrêté à leur tour parmi eux un chauffeur. Tout le monde a subi un test de dépistage du VIH/SIDA. Cheikh Cissé et le chauffeur sont les seuls porteurs du virus relevé le journal du groupe Futurs Médias. Yeumbeul Sud ab réseau d'homosexuels bu ñu daaneel muy mbirum Cheikh Cissé boobee benn suspect bi nag moom mi dafa ignoré ni amoon na doomu jàngoro bi sida. enquête bi nga xam ne amal nañ ko ci réseau des présumés homosexuels bi ñu daan démantelé ci Yeumbeul Sud daan nañ am beneen tournure bu gën a garaaw lool ginnaaw bi nga xamee ni loolu yi ab révélation bu statut sérologique de principal suspect Cheikh ñu naan ko Cheikh Cissé 20 ans tests médicaux yi nag daal di révélé ab second cas de VIH muy Ibrahima Faye mi nga xam ni 33 ans la am di ab chauffeur de profession bu ñu sukkandikoo ci Les Échos. Fait marquant de l'interrogatoire relevé le journal Cheikh Cissé affirmé devant les enquêteurs qu'il ignorait totalement qu'il avait le sida avant son interpellation et les tests de dépistage ayant suivi. Cheikh Cissé et Ibrahima F sont désormais poursuivis pour acte contre nature et mise en danger de la vie d'autrui par transmission volontaire du virus. Quartier bi nag daal yeneen suspect ci boppam daan leen testé ñu daan doon ñoo xam nag ñu négatif lañ kon wala boog les 4 suspects daan leen testé kon ñu nekk ñoo xam ni dañoo négatif maanaam kon amuñu doomu jàngoro bi. Attendu à son tour le second porteur de virus du groupe Ibrahima Faye a reconnu la pratique d'actes contre nature mais daan nay wedd nag daal amal ay rapports sexuels avec Cheikh Cissé malgré les visites répétées de ce dernier à son domicile. De leur côté, les autres membres de la bande de jeunes tailleurs, car leur apprenti chauffeur, né pour la plupart en 2025, daan nañu jéem a weddi waaye malheureusement pour eux leur ligne de défense a été blayée par la police qui a révélé des conversations compromettantes sur leur téléphone. Cheikh Amar ak Macky Sall se sont fâchés délégué Amar Cheikh Mbacké Gadiaga 1% à 1 milliard noonu la ko seen daal di bindee. Tribunal correctionnel de Dakar daan nay appelé jeudi dernier l'affaire opposant Cheikh Mbacké Gadiaga
D'un côté, à l'influenceur Moudou Mamoun Amar, alias délégué Amar, et l'animateur de la 7TV Ibrahima Ba, dit DJ Yves. Si procédure boobee ngir diffamation ak complicité, rapport Les Échos, le plaignant Gadiaga réclame 1 milliard de francs CFA, estime que les faits incriminés sont graves et mensongers en visant à tenir son image et son honneur. Maanaam kon mbir yi ñu koy génneel lu garaaw la ngir yàq image am honneur am. L'origine de ces litiges remonte à une émission diffusée en 2025 sur la 7TV, relayée ensuite sur TikTok, au cours de laquelle délégué Amar ci boppam daan nay accusé Cheikh Mbacké Gadiaga d'être l'instigateur de la rupture entre l'homme d'affaires Cheikh Amar et l'ancien président Macky Sall. Maanaam kon rupture bi nga xam ne dox na ci diggante Cheikh Amar ak ancien président bii di Macky Sall daal délégué Amar dafa wax ni ci Cheikh Mbacké Gadiaga la jógee. mu ni ce n'était pas la première fois que le mis en cause visait le plaignant. Il aurait prêté à Cheikh Mbacké Gadiaga sur sans limite les propos selon laquelle la mère de Ousmane Sonko est un anthropophage et d'avoir soutenu Adji Sarr qu'il avait accusé de viol. Le président du PASTEF et premier ministre, le plaignant, s'est demandé avoir tenu de telles énormités, les qualifiant de pure invasion destinée à le nuire. Audience bi nag daan nay marqué par l'absence de l'influenceur. Seul DJ Yves, poursuivi pour complicité, a comparu. Le tribunal a renvoyé l'affaire au 21 mai prochain. Le paiement de la consignation de 50 000 francs CFA. La partie civile a également demandé que le jugement soit assorti de la contrainte par corps au maximum complet. Le quotidien d'information. Dañuy jàll ba tey ci beneen xibaar muy échec des négociations yi nga xam ne mi ngi am ci transporteurs yi ak ki nga xam ne moo ministre bii di Yankhoba Diémé. kon ñoom ñii daan nañu wax ni dañ ko ne seen grève ba tey. bras de fer bi am ci diggante état ak acteur de transport routier daan nañ am beneen tournure bu inquiétant selon les informations rapportées par le Soleil digital. Aucun terrain d'entente n'a été trouvé ce dimanche le 5 avril lors de la réunion d'urgence convoquée par le ministre Yankhoba Diémé. ginnaaw juróom-benni fan de paralyse de trafic, l'espoir d'une décrispation s'est envolé après 9 heures de discussion infructueuse à huis clos. Ministre bi ci boppam nag daal ak les syndicalistes ne parlent toujours pas la même langage malgré cet appel de pied des autorités. Les positions restent figées sur les 10 points de revendication portés par l'intersyndicale à la sortie de cette rencontre marathon. Le verdict d'Alassane Ndoye, président de la Fédération des transporteurs routiers du Sénégal, est sans appel. Aucun point d'accord n'a été trouvé. Le leader syndical justice l'absence de concessions de la part de la tutelle sur l'ensemble de leurs plateformes revendicatives. Le ministre n'aurait apporté aucune réponse satisfaisante. En tant que syndicaliste, nous ne sommes pas satisfaits de cette réunion, a regretté Alassane Ndoye. Ce dernier point du doigt la posture du ministre qu'il juge peu conciliante, estime que ce manque de compromis ne fait qu'envenimer une situation déjà explosive. kon daal nañu xam ni grève moom day wéy di continuer waaye awugul tànk jeex. ñi nga xam ne ñoo transporteurs yi dañu continuer seen mot d'ordre bi nga xam ni ci lañ nekkoon muy grève bu amul benn dakkal. abonné leen te ngeen activer cloche de notification bi te ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen jëf yéen a baax.